رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وخير ديال ديالك ني ني جيكو سيرين بي دي نيان سي موم ديغال دي جوخنا كو بني واي ني يسنا ديغال كون نك استاذ محمود بنينا موغي جيغلو سي سيرين بي دي نيان سي موم ديغال دي يسال ديغال جوجي nga xamanteni joxelon nako عليه وسلم وإذن نعبو توا معنا يمرور اللي قالوا لا كليف من أو من شيرنا من شير محمد القرآن الكويتا كنقول مهمان لا إذن قلني قمتل الويتن أي دقا عند السكار اللي سوانا دو سنغري أحضر مرق إن قال دروا أحال سواتا قم بيمن قالي ako abe allah taala tanu ade tla ka foli la karamoye abe nya maria ni karamo ka fetu ko fura de se ka nya maria da ma fura ka kuma la ba ni na fe ka nya maria en fura ya abe na baromi ke dim so nya na fe fura ka baroke o de ata de baroke no de na le karamo ka hadara la kuma ta ale kuye mone kon nak mo gi sante yalla di yindi sallallahu alaihi wasallam di ni su shiri muhammad gilal ko ta di ko sante di ko gërem di ñaan su mom digal di yeesalat ndigal gogu nga xamantene joxewon nako di bëgg matal lolé nga xamantene mbokku talibé wala xalé yi wala wa daayira bi ñoko ñaan pour mu wax budul lolu mom bu ñëw ci hadra sëriñ bi muy hadra gi daal ko ta amul lu muy wax lolu diko deglu mom sëriñ bi ku du wari eren ñaago allah mojjere mom do neewonante bu jiddan haalde ko sabu himme makko kanko mo ganduda o heewi dum koy himme cheikh al cheikh ahmad rahullahi dum himme cheikh al cheikh ahmad al tijani radiyallahu anhu koy gattal mo akabe foli da alay abani ni ala fe abe fe kam yufo ala ka se kan no yama abe na ni yufo cheikh ahmad ahmad rahullahi ko ala ka se ta foli no yama mune kon nak mo gi sante yalla di julli sen dili di ñaan yalla mi dara tawul li mo bu ko waxtane fi ci barke sun cheikh cheikh ahmad rahullahi yalla ko yalla yombal mo man ko wax ci sen barke ak ci sen ngeenel mom mo meuna wax lepp mu matal ko inshallah hop boyta boyta ci wa khair boyta takna demal kon so allah aji jiddel jubbude seeda koy buure de ganduda al mudu ti jani yanko o ina jogi dum e lawulde akoni asona ma ambe fika dowta fu samandiya muru nyaado ni ti jani ya kalande o nye asoro sirayi no mune kon nak bu sobe yalla dina am yu tib ngir waxtan lan ñoko ngeneel yankantene talib cheikh ahmad jam shirif am lan ko ci tele xati jani gi de tawno al mudu cheikh fuf yo anduko al mudu cheikh ti jani da fa bo ta mi ta li shan abe fe shan ha ma wala ka tan dem melan yene ka do ka fo ye ti ya ne tan dem de mune na yu xamne kep ñu wax talib cheikh ahmad rahmatullah aham kay moy talib cheikh ahmad tijani shirif wana gondo tali al mudu shan tijani fof woni al mudu shan rahmatullah ako ti ya ne tan dem melan yene fana e shan ha ma wala ka tan ak mbida wana al mudu tete je te fogo ni sa mudu chana ako ti janya tande mena jere ma chana tande na sura ko ti janya tande be chana tande ne way nak nanu xamne du talu cheikh ahmed jan serif yeb ñoy talu cheikh ahmed rahmatullah dede de tawno cheikh ahmed tijan radiyallahu anhu kango ko gis kay asura cheikh ahmed tijan serif ali baji de nanu xamne sunu serif cheikh ahmed tijan serif mom day geej bu mag bu yaatu la maaji non jelti e makko ako baaji mun no bolo faraw ci am mbola la geej gan xam tane nak dafa bari ay bankage yi joge ci geej gogé won maaji nan hen a fayda dum ene geejo bida an wa maaji maaji god nan hen a fayda de geej wo maana asi karta di mon geejo e hor mi ako bolo faraw bola la mun ya do e buñe tuko ko ni baaji o riya de baaji ni e ma buñe amna ci ay bankage ci geen nak nga dal ay tafe ci digen ne reey gi mi reey nga fogg na yoy moy geej ci bopom dede cheikh ahmed cheikh ahmad rahmatullah koy den maaji jeya
ako ankara wa shahrullah ali be faray o bolo faraw le tok mune nek sunu seni cheikhna ahmad rahmahullah ci tebe ci yak yure yoye la bok de tawno o feñi e lawo rego peñal jom lawo mune hore mo aka bangal sirai no sirati ni ye ka bangalina mune mu feñ nak ci tere xabi feñu wayu borom tere xabi ci bopam num ci feñe dum tagi gede makko mawne der hen wodiya to aka ko bu ñene do tere xabi borom ko sobe lolo reyal ay mbiram ci tere xabi e lawo ngul cede man cheikh ahmad tidiane radiyallahu anhu o wi ako sirai ankara mo cheikh ahmad tidiane sherif ko ci bir tere xabi sunu serigne cheikhna ahmad tidiane sherif ne ene jeya ay buri lawol almud lawol ako min kam sa na buri buri almud jeyade lawol ako fu sa man jabo non be kala de won yes sirai ko non mune ngeenal bi nekkal talibi ci bir tere xabi ان اهل هذه الطريقه محبوبون مقبولون على اي حاله كانوا ما لم ينسلخوا عنها ويلبسوا حله الامان من مكر الله تعالى واو وي ما انا يمبي غولدو لاو اكو مو منو بين طريقه كان من ني نيك تي بي طريقه بي فبي جي دابتو الله مو دوني كانو لندو على يرت اي جام لا ينقم تن يالا سي وبو مولن بغل بوبم فبي جابنا به غوردي تو الله سبحانه وتعالى الى بارو فرن مين لندو على سبحانه وتعالى سين جي بي تبيت جي في يالا نانغول لا تي بوبم سبحانه وتعالى اي الحال بوبي بادي غولن اي بوب اي باراي كي كيتو سويا سويران امي لندو على اك نك نيو مانتي دي في جيفو جامو يالا يوي يالا نانغول نالنكو اي دو شارتي ديلنو cek abenke sarti flaka mo ngi tegu nak ci kaw ñaari sarti sarti kadano ako sarti foro sarti bu ndek ba ya do be jaltani laawul heede moli allah aka soro imabo sirani foro na fek ñom geenu ñu ci tari xabi yalla inshallah sarti limo ako sarti flana yo taw be bornaki mana wutte holare fere allah e koy mabbe aka soro ima dankina ya durki ta kado yela ko kada yela na fek yi tamit demu ñu ba sol mu bu reereelu am qualité ci mbir yi dede fa yalla ko dum sharbi to der la wultu adamu anni makrillah mana wasti holare fere allah e hore mu do ko mana o ye sarti e bo kana dai ye la ala ka ko la ka danki ne a gele ta ka dai ye ka do ala ka ko manam moy sart gogu kom nim ko waxe nga dal di am kontiné fum tonni sama mbir baxna dotuma taxé di nga am ci ko de ci lolou ci mbirum yalla dede sa bu heewi ko waliya be dey habe mawni parce que chaman ke la wali do ta fi bu ñu na wandexte amna ay wali yalla yi dem ba mag bari lol wala bi ko na rew wobe allah habi jetto hen darajaaji mawni wala bi ke ala patu do ye fi mi do ro paw sura la wala itamit ñu nek ay jamu katu yalla yi mag baam ci ay taxawa yi reey yo jere bi hepto yo jow men mi moli allah ko wayna barsisul abidin ko wayna bal ambu da baura en nande be non ta ko kor la la jere mi gelo men na do so fi be tanga jam fa ala ni daldi am nak nat ku reey ba daldi so nak yalla kom ñom bas ñom balsis ak bal ambu baura yalla sha allah jib iblis e hore mudum non mo ni no to bangi allah ha yento dem tan malaika ji ako iblis ay rek buta ko ka joro ba so ara yo na fa fa na malaika ko fa ñem ho mo ni la kay non ci mel iblis ci bohon demon na ba jamu yalla ba egg ci taxaway yi gëna kawé ba bokon ci malaika yi wal fi mu mudé ken bu ko fa mu ngi fofu ala ko lipp dubé joomu so na holare tan wonde mana de yettu hankati allah mana urtinta dum sagal ako fosima o rasel o luma na de ka dayela ala ko lo kamni ka fitta ci mo dara nak tegulal lolou lu ñu dem ba nak jox sen bop ko nit ci mbirum yalla ne fu tonni affaire yi jeexna dootu ñu taxedi war ci dama cheikh tidiane wi bo da ka ka mo cheikh tidiane ko lolou mo waral suñu serigne cheikhna ahmad tidiane sherif mu ne wi al mudu si ha bor ni wutti holare to ko bangi allah to bangi mu akoli kande ta ko ka dal ki ne ya dor ki dum ayela ala fonse mu ne bu talib deme ba son mbugu ko nit fa mbirum yalla oyo omayeta o wadani ko yaltini bo elawul he modi allah akat sa faka fe kemi ma na bosrayu mune koku dul dem muk ludul faw mu am lumu def lay tax doy dal di jenn ci tarikha bi modi allah tan ak wala tam kisi oma yalla yalla mo fek ci lolu amin ina jeya e buri lawul ngol akabe faralem ko samanti yaw kan aro mune bokko ne ci ngeneel yi nek ci bir tarikha bi kan ko men ci yalla cheikh tidiane do tawi nela sallallahu alaihi wasallam yamri mu yo golir lawul ngol akene ka so anta mo cheikh tidiane sheni bayna ma ya so akira bo ko ka sey ba mune mom fim tani cheikhna ahmed sen sirim bo mu amé ndigal ci yentibi sallallahu alaihi wasallam pour mu doxal tarikha wi o wi ko jabata gollirde dum so wonata o cheikh men sallallahu alaihi wasallam etna bo garantie di ganduda ni o haa dum e mudum jabana mudum do fu
tubaaru jamde gollude laawol ako addesiay me ka baara fof ala kene rek ka garantie wuta e garantie mu ñaara rek jema garantie wuta rek sooka jaay mbaa cheikhou tidiane sirif daal di jaayante ak yéen bi ne ko déet man duma joxe tarixa bi duma ko liggéey lu dul yow sa jëmmu bopp yaa may jox ay garantie yi nga xam te ne yaa koy yel pour ma mën koo joxe ma ina jeeyaay iim garantie ji ako garantie wu ko na tena ñu foofu farale aka mu ne bokk na si biir garantie yooyu ma bëgg a wax nii kanko ceerno men cheikh tidiane o wona demal dadal kala mo ngannduɗa ko ɓurɗo heewde bakkatuji ɓurtinde heewde bakkatuji e hoore muɗum so yeehi ha yoytima e makko nangui lawol ngol wonta da o wonana ɗum demal dada naata aljanna demal woni woni lawol demal yoon yoon ako ni mo wami ñaato haade kadi ko caalel ɗo ndi sirayi mi aleɓe ke aleɓe ke sirayi ye pour asini aljanna ko mo ne bokko na si garantie nit kooke nga xam te ne dafa bëri bakkaar bakkaar ci bëri lool ba mu dégg dayoo boo xasee ba jàpp yoonu Cheikh na Ahmed Cheikh Serigne bi mu nekkal ko buntu buntu googe nga xam te ne da ko bàyyi lu dul dafa dugg aljanna ene jeeya e ɓuurede ngannduɗa laawol ngol ceerno men Cheikh Tidiane heeɓi ɗum e nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam a kam e faralen fo samantiyamba sirayno alakkirani min fay sallallahu alayhi wa sallam bokko ne itamit ngenen yi nga xam te ne sayidina Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax o wi kala mo ngannduɗa nanngi laawol ngol o maayata mokko so wona taw o heɓa maana o maaya tan koye imanagal e islamagal te kadi allah subhanahu wa taala so tawi o ari e mayde ma allah hoybi nan mo dendangal ko wiite ko kaaleji mayde a koni mo wami e sirayi mi a tirite samo fo alakal limaneya dafalendama ani silameya ñuma ade siramomu falaye saya konolaa alaka sooɗelajene mo mu ne ko kenga xam te ne jàpp na yoon wi du dee mu lu dul dafay dee ak iman bu mat sëkk nekk itamit ak l'islam bu mat sëkk te lépp loo xam te ne nit daf ko ragal ci dee bi yàlla du ko won loome ina jeeya heen kadi neen sala sallam bi jëmb ni mu ɗum ako alakira ko ka soleendo amadu numa yente bi alayhi salam daal di ko wax Cheikh Tidiane mu ne ko ahankay nangul naa la yii o wi kadi ma jaɓanami kadi so tawi maayi ɓe naati e nder qabriji maɓɓe ɗi caɗele bonoje e nder qabri ɗe kadi ɓe jiyata ɗum ako alakira ma tuko mbañini fe ni gakkanane kono kaburu kono gueya fefefe kaburu kono gakkanane kanae sérigne bu mag bi Cheikhou Ahmed Cheikh Serigne daal di wax ak yentu ne ko ma ngi bëgg képp kuy soxa taalibe buñ ko suulee yaa ngi dégg naqar yeeg tiisi nekk ci biir qabru bi ci biir bammel bu mu jàkkamtal ak benn bu mu si gis dara mu ne nangul naa la ko o wi kadi ma ƴettanaami garantie ummaade e gabri ɗo jomum waɗa e gabri nde haande darga e kurhuli muɗum e caɗele muɗum ha jomum naato e aljanna taw ɗum ɗum fof kañum tinnata hen haydara yiyata hen haydara hagoram akama tugo mbañinide ka garantie tugom gakkana nde wolli aka kaburu kono kata fo kiyama kene ka fof atado aljanna kono gueya mumum e fooye akana ka galama kanayi kono mo wahaddene ko yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngi bëggit gannaaw sama taalibe bi bu mu nekkee ci biir xabre bi diggisul benn jafe-jafe bu jógee ci xabre boobu yoon yi muy jaara fépp ba dem biir aljana bu mu ci gis benn métti benn jafe-jafe yéenti bi ne ko nangul naa ko ina jeeyaa heen abe frane sattuu kam fegaw kam mu ne jeexagul de am na yeneen Cheikh Tidiane wi neɗɗo sa wone aduna Cheikh Alkane wa Cheikh Diane ko mo wax ni ɓe ñaaroo sëri sëri Cheikh Ahmed Cheikh Serigne ne ko nit boo nekkee ci biir aduna ji haqqeeji fawote dow ma ko hakkeo fof mo hakkeo ka day kande dina am ay aq yu tegu si sa kaw so tawi a yii to laxara to ni taala laxara bu fekkee dem nga laxara ina haqqeeji ko joɓoteen o hakkel no yii sarade aq yooyee dañ koy fayante foofee teede joɓotee koye moƴƴi ma aan ko ɗi gollirani hakkel no lesare kabara ñoodero aq yooyi nag ñoo ngi koy fayee sa jëf yu baax yi nga jëf fii si daaru duniat ñu fayal ko few ci aq yi foof Cheikh Tidiane mu ne dema jiɗmi ko an nelaaɗo ƴettanaami garantie yimɓam ɓe kamɓe ɓe joɓete haqqeeji maɓɓe joɓetaake golle maɓɓe ɗum allah ittat ɗum koye daira fadle yata mo jogui o cok dairatul fadle mo jogui o ko toon nukkantaɓe yoɓanaɓe wawitede golle maɓɓe ako alakira mbañinide ka jama e ka jonumumuni kande ka koyna baraniona e kana sara ka koyna baraniona aɗa ka sarata ay reka fo samanande a magaso kono ko kekki sara kana koyna bara o mu ne kone kon ñoo yenete bi ma ngi lay ñaan nga gaddul ma sama nit ñi bu ñu ñëwee kërga yowmal xiyaam ak yi nekk seen diggante jaam yi
ñu bañu jël ci seen jëf yi rafet yi seen jëf yi baax yi ko fayé dédét nañ ko jëlé ci magasin wu yalla yooye nga xam tane mooy magasin ngeenelam yooyu di ko fayé gaañ yi te ñoom ñu bañ ci jël dara yéen di mu nekkoon nangul naa ko oui dum do ci la sa leen jabané mu no oui ko dum wir yi di gadi jabana gettana mi garantie kambe so tawi ɓe jewta sirade o ɓe jewti ɗum koko ɓuuri maana majambo yitere wala majambo ɗumen e yawde a ko fana mbaɗi ɓe ka garantie ni ka jamaɓe teɓe sinatika kake komi ñe komi tega wala tasuma sampere ɓe yele ni cuma tele akatumoɓe aaña garantie mune pare guma de dama bugge sama gaañi bu ñu jeggi sirat na gaaw ba mel ni melex ni muy gaawee na nekk fers dem yoonam yéen di mu nekkoon nangul naa o wi so tawi ɓe jeehi ɓe naati aljanna aɗa jogii toon weedu weedu ɗo ngannduɗaa ɗo so kala jerɗo heen wonta ɗomɗude hankkadi ko heddee mum ko hono kawsar ɓe yiɗi kadi soɓe jeehi kamɓe fof yoɓe jane weedu he haa goram a tambani fay ka garantie ka karande o mi ɗona aljanna kono dara ɗo wi gole dara e ɗoo kawsar ni on ye dara mi nogotamine ɗumum eki ɓele gele garantie afi ɓele mi o darana ala kero ko ahaña garantie mune yeyinti pare ko ma few de dama bugge sama gaañe ganaw bo ñu jugee aljanna nag géej googee ne foofu ñu koy wax kawsara nga xam te ne boo ko naa ne doo ko mar ba faw sama gaañ yi la ci géej yi lu si naan bu baax a baax a baax ba man di mu ne kon nangul naa la ko o wi nelaaɗo salallahu aleyhi wa sallam ko ndokkuɗaami koo foo de ina mawni ina weli kono noo mo ko heddi ako alakira yeeso mina a ka boon fembaalo nga hay sa dootora mu ne ko yow sama maam salallahu aleyhi wa sallam yi nga may rëy na lool mag na lool waaye ba léegi des na de mu ne waaw o njiit mi ko ɗo koɗataa ɗo ɗo ala illi yiina ɗo koɗataa to koddaa e maɓɓe toon kamɓe almuɓamɓe ako ambañeeɓe bana hade sa alakira eere ke adina sogono ɗo e illiina en ini kakkala noon kadi nomanfe o adina sogono alakira ko enfant sogono yaara mu ne ko maam gendi mindeel dama bugg nga yokkal ma foo fay ngay dëkk mooy jannatul aliyina yag sa gaañ yi ma ne sama taalibe nañ dëkk ak yéen foofe mu ne ahan kay nangul naa ko Abdoul Abbas ina heen kanko ceerno Cheikh Tidiane ina jeeyaa ɓuri almuɓe makko kala mo ngannduɗaa almuudo oyeten o yiɗiimo o maayataa so wonaa o no waliw allah haa goram kala almuudo almuudo jiɗɗomo kanko ceerno Cheikh Tidiane neɗa kam almuudo waajibo yiɗi ceerno muɗum so tawii o yiɗiimo kanko almuudo o naati e ɗeɗel hee o maayataa o wonaani waliw allah dëgla ako Cheikh Tidiane ka karande fewo fe ni kaaka karande yakkado ite safraniwake woli mu ne nag jeexagul de képp koy taalino Cheikh na Ahmad Cheikh Chérif te nga bëggu ko nga topp ko doo dee mu lulu da nga nekk waliyu yàlla pire alhamdulillah koy wandi naa sala salam wiimu a ko kono alakira salallahu aleyhi wa sallam kaama yéen bi salallahu aleyhi wa sallam daal di ko ne o Cheikh Tidiane andu an kala jiɗɗoma ko mbiin yiɗi ako ah Cheikh Tidiane moom may ékkam ay leere di kam mu ne yow Cheikh Tidiane na nga xam ne képp ku la sopp yow man nii dëgg-dëgg Seydina Mouhamed la sopp salallahu aleyhi wa sallam te min kala jiɗɗomi maayat ko wali jiɗɗum noon ɓaade ko noon aan jiɗɗoma fof maayat tan ko wonde wali a ko ndeɗum alakira salallahu aleyi wa sallam i muñe kanu woli afeke woli de wotuma ngomi mani kanuma tigide sanaanto woli wote man nag Seydina Mouhamed salallahu aleyi wa sallam képp ma bëgg rek kooku wali lee doon kon nag yow ku la dugg ku ne lu dee mukk lulu dafa nekk waliyu nara salallahu aleyhi wa sallam wiima an Cheikh Tidiane an jeyɗaa koye hoolaa hooliiɓe hooliiɓe hankkadi inchallahu ko hisɓe ako alakira kama Cheikh Tidiane ekkeɗa farnamo o ka dankineamo o muñal a jeɗeɗo ma kafo kisee ɗo non mu ne nag yitiri daalli ko wax nag mu ne yow Cheikh Tidiane yow nag na nga xam ne bokk nga si ñooñ nga xam nge ne ñoom texenañu ba pare yow si ñooñ nga ko kala jiɗɗoma kadi kadi jeytaama e ɓeen noon kala jiɗɗoma kala jeyɗoma jeeyama e ɓen hooliɓe ɗon ɗoɓe ko joomum ɓornaaki wutti akoni wonin tuhli ko fana frale ɗo omo o koolaare feere allah ɗon ɗo joomum ɓornaaki wutti koolaare feere allah e mum naa so a tigi maata a dankinaya dorkindo kañe si ala famfelala a tigi fana frale ɗo omo o mu ne képp la mbugi tamit wala mu topp la te fekk jotul jot naa sammontek ñaari charte yi njëkk yi moo xon kooku tamit bokk na seni ñi texe yi ene jeeyaa e ɓuri maana almuɗo ceerna Cheikh Ahmadou Tidiane radiallahu anhu nelaaɗo salallahu aleyhi wa sallam wiide mo kanko Cheikh Ahmadou Tidiane aan almuɓe maa ɓee ko almuɓɓam maana miskinaɓe ɓam maa ɓee ko miskine ɓam e ɗum noon kala noon mo ngannduɗaa on koye ɓeen ɗoon ndena jeeya kala mo ngannduɗaa nanngiwirɗo o yo anndu on kañum rimɓii e jeyge kañum a kaɓe fanen ko samantiyaw ka alakira ko
yow say talibé samay talibé lañ ñu say miskin samay miskin lañ ñu looloy wone ne képp ku jëtteel xel daal li nga dugg ci ngeneel yi nga xam tane wax nañ ko pare du wane naan sallallahu alayhi wa sallam wi wonde kala to'nu dal muduma ko min e naan sallallahu alayhi wa sallam ne hoore min to'nu dal wana al mudu to'nu dal al mudu shartija sa tawi a hujjitine mum toye maana toñange walla ko nandi hen andu ko min batta min na sallallahu alaihi wasallam ako ala kira ka ma shan jam sheri ka kala ne mo mi ya ko no ay le ala kira ne le ko no ko le fe me na ke ka kala na kala ne ala kira sallallahu kon nak lolo waral yedir sallallahu alaihi wasallam dal wax chef ya ne ko kep ko ton sa talibi ku mu man ti don ku ne ton sa talibi de man ni la ton man sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah don ene toy ndir da koy metti abo ma la ala kan kisi kan dum ton lo ma kon nak yalla ni yalla musal ni ton talib cheikh jani ene je a hen wonde imamul mahdi al muntazar bi yeteno o on ge wonal ko al mudu makko jeyte koy lawo te insha Allah ha goram aka fu salam ti am farna ka imam mahdi mo namba ko no ale fana be fara cheikh jani da tan no fu salam ti am fara be fara mon lek bokku ne ci ngeenel wala bi ci gene reey imam mahdi mahdi bari na de way al mahdi al muntazar mi ñepp di xaar koku talib cheikh mo cheikh yalla talib cheikh yalla insha Allah ene jeya hen akabe frale akam bokku na ci mafo al mudu cheikh tidiane sa tawi yeggi lawul ngul ñalo jeggi lawul ngul ko kanko muri towade martaba e goto e ugud buuji ako cheikh tidiane da kanande e tare ay ta domi o domi am martaba ka bon katlo ko buu kan sam mune talib cheikh tidiane bi jeul tariqa bi jeul lazimi bes biñ ko jeul sa martaba gën na kawé borom kutbu yi day def ko na sahaba bi sallallahu alaihi wasallam sona be ko na ma ke ala ke ala sahaba yene de ko ni manam budul sahaba yene ti kenen ku dul mom yow yak nga fo bare dum wari cer na cheikh tidiane wi do dal mudu mako won ya jur yo kutbu goddo en jur ro dum yinde be grade dum nako be mo biira be dro o ana buri dum gila nyal nadande ha ko ya to am tan mo cheikh tidiane ka ka kalande kan ta ko bo yene jura kileta do ini mu me fare ka parce que e te tay tan do mi e te mena le ka fo ak la lo lo waral mu bokku ci charti suñu serigne cheikh na abdou tian serigne ne bo jele jur du tidiane do dem siar benen serigne burul tidiane pour di fa out yokute ndax te yow kérok ba nga jele tarikh ba pare yegg nga sen baxam ba raw len kon do to fa dem di yokku ewo ene jeya hen abe fralen aka wirduuji de mbirdi sen di ambe wirdu mo wirdu bokku na ci wirdu yi xam tane ñu nek di ko wirdu ko ngudi di kala ten ton di ambe kuma kam mu fo wirdu ñu ko wax yi nek di ko wax ci bir wirdu ni enen ko ngud ni nganda ko ismullahi azam yele ak ko kuma kam mu yele do be ismullahi azam yele bo len do am nañu xamne wax yoy yi wax yenn yi mo ngi feñal ismullahi azam ci bopam ngandeen wala mbassen andu diko ni nan tonde encadre mbé aba ko no di mo xam dañ ko xam wala xamuñu ko way bir ma nga te bir sabu heewi e andube way andube Allah hak ahlul haqiqa ako aka chat ala don jom ahlul haqiqa mo horo ndax bari na ci ahlul haqiqa yi jam yalla yi mag yoyé be yuufi ma al hayyul qayyum koy il ismullahi al azam koy tara fu ka al hayyul qayyum ak faari ismullahi al azam ka ñam dem nañu ba dal di joxoñ hayyul qayyum nek ismullahi al azam ila bok té dum koy siiro ko té siiro ni wirdu ben hedja ah wirdu me an ka wirdu ko no ni té mom hayyul qayyum mo ngi bok ci ci wirdu astaghfirullah al azim alladhi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum ina jaa hen abe faale adabu bokku ne itamit al mudu fi jani yanki abo ti jani ya tamande talib ti jani wirdo wadifa mum be wani fa wirdo ko kay nga xam dene nek day wirdo wadifa on ba jang jawharatul kamal na me jawharatul kamal kala bu nek di jang jawharatul kamal fam di fo nyalaw mo fofu bo juro ne sallallahu alaihi wasallam de gabri mo woni abe ko do ngor do ngurada abe ala kira jurala ga kabuna da fa melni kom bus bu nek ci ngol muy nek di jang jawharatul kamal gogu dem na ziyada yentibi sallallahu alaihi wasallam ci qabru kan la jangu da nda ya jele jeedi di
ndax say boy nek di jang jawharatul kamal ba nga am ci juroom ñaari yoon nabi sallallahu alayhi wasallam mo ngi taxaw jakkal nok yow dum non adañu jura dem ba adana gi jaada madina ako odum baye ak ya ka jura li soro kasul ma taxaw madina lolu de wonale am nga ziar yentibi sallallahu alayhi wasallam te fekki jottu la dem ba madina ko dum do ko seeda e ko heewi nanto ako ni doori ni chama mabbe muteni be yi mu jotta tam wax ni tuti ne ci mbir mi amna yeneen yu beuri yi dess ci ngeenel te waxul ko yaw dum non ma taw en jondintu ko tan angale jambar en dokken jokken golle te tan sa ba be te ta kuma be te kajene sa ko rambe ya fa ni ni pour ba termini parawuy mune nak daf ko bu nga yemale fi pour jegalu dal di jox mbir mi serigne bi amin ya rabbi بارك الله تعالى فيك جزيت خيرا نعم بابا مولومي serigne bi neena jamu yalla bi limu jotta wax ni jamaata boko ala joy ni mi fota ay ci gëna ka duké awa ci ajare mune même bu féké né ngone bi yépp dess na ci li jarna ko sëkk ako xarna solo suké mère dëlen dana ni le ma dama ya sama bok ci wañ na ko ci ne ba ko ne mune dina am ay manam ngone yi am yu reuy yang kam tane matul yi way xet fi melni du wax li ako sunke baaw bekke mu ñaanal ni joxon kuma naf mo te faaro amna joni faraka don mo ne dinañ ci yok tuuti rek akabe doli faraka honne ka fay mo ne mo mom dinañ ci yok tuuti sene mi ne na ci yok tuuti ay ala ima do ya nga mo ko dal ken da he ak ki ak ko am ke mo ne ndax dañu bëgg mo mu waxtaan lañu rek way sino li oustaz mohammed mo wax doyna ako abe fe pour ka doli bari no te ni fo ko wasa ni le wa ta wu o wa ji ni ko ko no o han ko do ken ni mo ne le bi bu ñu toge zikal bi ñi nek di wax di nañ ci wax tuti ako ka dina si la ambe ka nga jitté mu ke ambe do ni ko jitté no li demé ci mbirum la ilaha illa allah ako mu meta la ilaha illa allah fanje wala hon ne makara adi di nañ ci waxtan tuti ambe do ni bararo ala way ñaan me jamme amene problème na tabe mune amana degg nañ lu mel nonu ci nit ñi lu bari yoon ak ci ka bele ni fo ak ñaan ko ci amane ko wala ka tebe ala ngay ga ko agram ak djimam xari ke be me ga ko ñu na ko ko la ñu ma mune way nak même bu fekke ne dañ ko ma sa degg wel mom mi xam tane daf ko bu ko waxate day yeesat ci mom mi ako xarna ya solo ya me ta ko ali bu ma fo ali nak ko ay ale bo lu ko ara honne ko la ilaha illa allah akum tawni dina am nak lum ñu waxal si ngeenelu la ilaha illa allah kamina do fay ni la ilaha illa allah ka fusamati yaro allah bari ya bi sallallahu alayhi wa sallam yeenti bi sallallahu alayhi wa sallam nena ko ala ki sallallahu alayhi wa sallam ko am jarna ko to ana ko ni bi ngel kabli la ilaha illa allah nga ma fe ga bu ñu ki am bi jall ko ni tollu alle bi ñu faram jall ko ni tollu mune afdal ma qultu ana wan nabiyina min qabli la ilaha illa allah amul lugal man lima wax ak yeen bi ñu ma jitu yeb amul lugal la ilaha illa allah ko ala ki la ko kuma ka di kaf sa kuma ko mbé ali ni ki la foro be o la ilaha illa allah de ka ala fi ma ali ya sallallahu alaihi wasallam kan ak kalam bi dunya la ilaha illa allah fi hadhihi janna rabbil ghadarun ma ak dunya la ghara dunya li anu al janna mune nabi sallallahu alaihi wasallam waxat mune من كان اخر كلامه في الدنيا لا اله الا الله دخل الجنه كان قام دنا سواخ بو مودي سي ادنا موي لا اله الا الله دوكو غا الجنه انا كيرو مومي كاف ما كان الله من لا اله الا الله يكون عتيد من الجنه كيرو هذا اللي قال لنا من لا اله الا الله ان ان السلام فدا انو ذكرا انو في يومي نيت كان قام دري تامي سواخ دي مودو سي ادنا موي لا اله الا الله غا فاتوكو يوم القيام لي غا فاتو لولو مولا يي koni mo wali ka kuma kan kere la ilaha illallah idiya kono ni mo wali kuma bi labana la har do do kuma ni wuli aka kare ka bi ni be yi anna an kala an no la kara an mo ko da mo ni tanak nit ki sini nga dundu
lolu ngay fatu ci ni nga fatu tamit bu ko nga yomal xiyam lolu mo lay ye ko ni mo xabaru ali mu ye ino de fatu ni ko ni mi fatu ra ano de mu li fatu yama don ko me nga ni la ilaha illallah ko me nga kam tunu ni bogo jang non fay bu jang di waxe la ilaha illallah bur bi xar dirum ñaari asaman mu yor ko ke di ko wax ko ni jom ko la ilaha illallah ma sama ala de sam fara wuru ra fara ka ci la ngeen ko me nga ni la ilaha illallah am ko buru na gi do wa ki be tan na tay ante ko bu jam di waxe la ilaha illallah mu nopi newi dal dine ey liñ ci xamone boko ci xamone do nopi ko ni jom ko la ilaha illallah ka de su ba fo e ay ni mi dara nit ñu dara nit ki mako nabi la ni mu ta ala alla ya ka na ba ji ki ni ba ni dal ba ci kina yenti yalla musa ñaan na yalla yalla jox ko ben xetu jamu yalla bu xam nga mom kesse mo koy jamo yalla ko nabi la musa ay ni ala fi akabatu dama batu ani kelime ala batu nare kam ni tan na musa ti la ilaha illallah bur bi dal ko wax ne ko musa waxal la ilaha illallah anti ala ko musa fa la ilaha illallah musa ni kel kina don to ko non na mu nani ka gere ju way musa dal ko wax yalla li ñepp koy wax dama bëgg nga daggal ma lo xam tane man kessé ma koy wax sa panti gi bébé ni fo mbé ka bantu de ni ma kéré kéré na ni kéré mi fo kam na ndaay bu fi jaji wa jalali ku na di tum ka ndi la ro taxu bur bi daal di wax fa bi izzati wa jalali gi na ci sama nguur di ak sama magay bi ana ko ñe kay ka masaya ani ka bu ñala kam kam pato ñe di ñu ko jurum ñaari asaman ak la